tariqa bi ki la koy jox diw dëkk koy jox diw dëkk koy jox ba ca Seydina Cheikh du dagg bu daggee sa tariqa wérul. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Wilane TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général de Tidiane ak mbooleem njabootu tariqa bi waaye rawatina kër Cheikh Al Hadj Malick di ziara mbokkam sëriñam ba ca Louga muy Thierno Mouhamadul Bachir Tall waaye ziara rakkam ju baax ja ca Madina Gunaas Thierno Alaaji Ahmad Tidiane Ba ziara kii ci Kaolack Cheikh Mahi ak mboolem njaboot gi nekk ci tariqa bi yëpp ñu ngi ñëw fii tey ci xadara boo xam ne xadara Seydil Hadj Malick la ci biir ak ci biti Maodo ko moom muy góor goo nga xam ne que dafa jël dundam genn wàll gi mu def ko ci sàkku xam-xam genn wàll gi ci des mu def ko ci joxe xam-xam mu jaral ko nag lu ne mu am ci ubbiku bu yaatu boo ko xam rek ci jàng ak jàngale nga ko xam muy sunu baay Alxaaji Maxtaar Njaay ci Kaolack Kasnack tey nag Wilane TV dafa def déplacement ngir ñëw feeñal lenn ci jeexitu Seydil Hadj Malick yi bii ci la bokk yenn ci jeexiti busra yi bii ci la bokk te ñoom nag lépp lu laal ci ñoom rek dafay taqoo ngërëmal yàlla moo tax ñu ngi am yaakaar bu baax ne émission bi képp ku ci seetaan mun nga am barke mun nga am ngërëmal yàlla ndax fii ci daara ji lañ ko defee guddi ak bëccëg jàngale rek mooy doon jubluwaayam ak jàppale nit ñi ci seen wàllu soxla su ko defee kon dañuy bañ a guddal jox sunu waajur sunu sëriñ sunu soppe mu nuyoo ak yéen nuyu kilifa yi mu bëgg nuyu ci réew mi ba noppi ñu doog a jóg ñun ci question yi nga xam ne dañ ko koy laaj incha allah. waaw. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nahmadullah wa nashkur حينما ابتلع قلوب الأنبياء فوجد قلب نبينا وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله فارقا عن النفاق والشقاق والطغيان فأنزل فيه الفتح والختم ورضي الله عن كافة الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين ونحمد الله ثانيا وثالثا ورابعا وخامسا بعدما ابتلع قلوب الأولياء فوجد قلب شيخنا وسيدنا وحبيبنا أحمد بن محمد تجاني شرف رضي الله عنه وارضاه النبي آمين وإلى كافة إخواني في الله وإلى كافة المسلمين والمسلمات ومعنا في الضحى تشارك معنا kon ci kàddu yu gàtt kàddu yu teraanga kàddu yu sutura kàddu yu jàmm ñu ngi nuyu Wilane TV ak lépp lu mu àndal lépp lu mu yëngul ci wàllu mbaax gi nga xamante ne mooy mbaaxu tasaare xam-xam tasaare cofeel tasaare loo xam ne day jur yërmande di jur soppante te nag ahibba li naasi ma tuhibbu li nafsika ku bëgg a baax dëgg da ngay def jëfu yént yàlla Muhammad te mooy bëggal doomu aadama yi li nga bëggal sa bopp waxi sang bi loolu la waaye boo ko wëlbati am na leneen looy gis mooy nga bañal doomu aadama yi kasaalika li nga bañal sa bopp te loolu moo waral jotaay bi kon Wilane TV ñu ngi lay nuyu waaye ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu mbokk yu baax di njaboot gi ñu nekkal fii ci jotaay bi di nuyu waa daara ji yëpp ñi nga xam ne ay xirij lañ fi ak ñi fi nekk ba léegi di fi jàng ñu ngi nuyu ñëpp bay nuyu sax kii wàcc ak sigul waaye ci biir loolu comme nuyoo bi ni nga ko doxale noonu lañ koy jaarale di nuyu alxalifa am bi taifati tijaani fi diyaari Sénégal sëñ Mbaye Mouhamad Mansour Sy mi nga xamante ne dañ koy ñaanal wér di ko ñaanal sutura di ko ñaanal jàmm tawfiq li ilahi ci barke waajuram yu tedd yi nit la koo xam ne dafa amal njëriñ àdduna dafa amal njëriñ diine su ma ko waxee dama koy misaal ci garab gu sëq naat ker ga sedd lool meññet ma neex te bari foog tànk yee bari fa sëriñ Bay noonu la ko yàlla mel lool nit la koo xamante ne bi mu nee ci biti mu ngi jëriñ ba mu nekkee ci biir ma ngay jëriñ kon yal na yàlla yokk fanam yokk manam su ma ko nuyoo nuyu naa mboolem xalif généraux yi ne Sénégal yëpp bil jami wa bil akta ñëpp laa nuyu tabarakallahu di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura ndax daara ji xidaatun minhum aw dëgg la bàyyi ko ci ñoom li koy firndeel mooy daara ji daara yi bushra la sëriñ Habib rahimahullah wa xafaral jami
nit ñëw na fa dafa jàng wala bëgg a jàng mëneel demal dinaa yaa nga Kaolack jarul ngay ñëw demal boo demee ca Kaolack ñu wax Njaga Njaay moom fa yor daara jooju ak ji benn la ndax lim yor fii la ko jëlee loolu doy na sëkk loolu bind nañ ko ci lettre andi fi toog nañu wax ko jëmm ñu koy dégg te li ma ci gën a neex mooy sëriñ Ahmad Ndiaye Arut mi nga xamante ne jàng na sëriñ Babacar Si Maam Alaaji Maalik rahimahullah jàngal ko sëriñ Ahmad Ndiaye Arut jàngal sëriñ Habib Ndiaye moo jàngal nu kon nun dañoo tibb ca tibbin wa bu ñuy lee arab ni ñuy lee arab bi fii ni ñuy firee baat ci usul luxal arabiya bi ak lëji olofi bi soo ko dégloo rek xam ne fii Buusa la soo dégloo xam ne fii Tiwaawan la loolu sant yàlla la bu ñu doon lirab tey jaar majruur wala mubtada xabar wala fileeg faayil fañ koy jaarale boo ko déggee da nga naan kii de xanaa Tiwaawan la jànge te fekk jànge ci ku jànge Tiwaawan ko waral kon li nga wax léegi loolu moo wér kër gi kër Maam Alhaji Malick rahimahullah njaboot gi njabootam lañu daara ji daaraam la xam-xam bi xam-xamam la loolu sant yàlla lool tabarakallahu kon ci gàttal ñu ngi nuyu ñëpp donte nag jaar nañ ci daara yu bari waaye Busra day mënhal boo xam ne bii mashrab min masharibillah te ko ci naan mandi waaye bari na jaara yuñ jaar jàng nañu ñeebi dem nañu Gore Mband fii ci boori Mbirkilaan dem nañ fu ñuy wax coobe ñëw fi nekk fi Kaolack nekk nañ fi daara ca Ndakaaru def fa ñetti at dëkk bu ñuy wax Mbirina Sarr kasaalika fii ci Kaolack ñu dikkaat fi dim Busra def fa juróomi at biir Busra muy suñu daara ju mujj biñ jógee Busra ñu ñëw nag toog fii ci Kaolack daara ji def na 40 ans fi mu nekk nii ci dars boo xam ne bii dars baa ngi dox alquranu karim mu ngi dox te ci biir njàngale mi ñu ngi jàngale fànn yëpp bi ci jëkk mooy al xikma la ñuy jëkk jëfandikoo ko la yoomin tey jii liñ bind xikma mooy al maru qalilun bi nafsihi kathirun bi iqwanihi kenn ku toog mën ngaa wét waaye ku say mbokk wéttali nga wéttaliku te da nga wéttaliku lu am njëriñ loolu lañ bind xikma tey loolu mooy fànn bi ñu fiy jëkk jàng bët bu set danañ ci teg fànnu fiq danañ ci teg fànnu siira danañ ci teg fànnu naxu danañ ci teg xadis danañ ci teg li ñuy wax luxa danañ ci teg li ñuy wax fiq balaaxa badi maani yëpp lañ fiy jàngale te loolu lépp mu ngi balle ci balluwaayu sëriñ Ahmad Ndiaye Arut boobu ci doomam sëriñ Habib Ndiaye jóge sëriñ Babacar Si rahimahullah sëriñ Ali Ngay bu Tiyaan bi ñëpp xam waaye kasaalika jóge ci Maam Alaaji Malik rahimahullah bu ko defee kon tàngee fu sette tey dana waral la nga si yor sette tey te neex loolu mën nañ ci jox ay masail yu bare bax yoo xam ne ñu gën a leer jant yu njolloor li koy misaal benn waaye dama fekk may jàngale nax mu toog mbokk oustaz la boo xam ne ma nga génne fële Mauritanie tey moom ci première yi la bokk bu examen amee toog di ma déglu bu dars bi jeex ñu ànd dugg ci biir mu ne Maxtaar njàng mi rafet na kontaan naa ci ay bëgg naa nga soppi mu ne ma nii ngay leeraa bi dafa mel ni Maam Alaaji Malik ñoom ñoo toog di jàngale ma bëggoon na nga soppi ko mu ànd ak xadaara leeraab boo xam ne day woyof ci gone yi ma ne ko waaw ne part waaye man li ma ci kontaan lim ne yaa ngi may sàmm day Maam Alaaji Malik muy jàngale loolu moo ma ci rey te moom yëgul ne rey na ma bàyyi ko ci biir rek ba ne ko waaw rek waaye moom ba mu ko tuddee laa ne ndekete yoo te it olof da koy léebu gëléem bàyyee koo ganaar ñëw Sénégal du ko tax a doon bëy abadan du ko tax a doon bëy ku li nañ ma fi yandax bu ko defee kon ñu ngi nuyu ustaas yi sëriñ daara yi ilimaan yi notable yi chef de quartier yi ndax kat noo bokk ab liggéey defar ak defare lañ fi nekkee te loolu dañu yaar ñaan yàlla saxal ko te barkeel ko kon ñu ngi gërëm Wilane TV ca kaw ca kanam ilal amam tabarakallahu Baye kontaan nañu bu baax sunu question bi njëkk nag biñ lay laaj mooy at tariqa at tijaniya mooy lan ci biir tasawuf waaye mooy lan ci biir lislaam ban doole lay def ci ruuxu nit ki bu fekkee jàpp na ko jëfe ko niñ ko waree incha allah. tabarakallahu dañ ciy kontaan waaye bala ma tontu suwaal bi maa ngi gërëm sama doom Ibulaay Fall mii nga xam ne moom xat jarat bayni wa baynakum alaqatan wasiqa yaani al kullu min yadihi ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla di ko wax li arab bi doon wax rek Abu Sëriñ ci maqamatul xari yi laa fudda fukk wala chalit yadaka aasaka allahu min alxawri baad al kawri
ñu ngi gërëm laaj bi di ci kontaan lool ndax tarixa tijaani bi tarixa Baye Cheikh ñu ne saa boo déggee ma wax ko rek mële ci kaw laay wax mooy ponkal ma ci kaw tarixa Baye Cheikh bi tarixa la boo xamante ne bii sooñ ci laajee dañ bég lool lan mooy taxawaayam ci tasawuf lan lay taxawee doomu aadama tasawuf rek bu ñu tekki woon kalima bi rek di nga xam kan mooy Baye Cheikh ci taaga tuqaale yi firi ragal yàlla ku ragal yàlla du àgg ci yàlla waa gi muy wufu képp ku matul kóllëre du àgg ci yàlla waaw fu bi la aadina alayka mas'ula waaw fu bi aadi uufi bi aadikum wa iyyaaya farhabuun te surtout Baqara yàlla ku matal ci moom kóllëre dana la matal ba yow da nga matal kóllëre bu matal ko ci bàyyi ma yi mën naa ci joxe misaal yu bari waaye ginnaaw gi tàgg jàllee waaw gi jàll mu def saat gi mooy safaul xalbi wal amal wal xawla te ku sab xol sell say wax sell say jëf sell kooku mooy tarixa Baay kooku mooy taalibe Baye Cheikh tasa wuufu geneen waaw gi mooy waqaa koo xam ne day teet lépp loo xam ne mooy yàlla la teet lépp luy naqari yàlla mu bàyyi ko fa faa gi nag moom mooy fadilatu min allah te ko am ngëneel yaa ngi ko bàyyi koo ci yàlla kon ngëneelu bàyyi koo ci yàlla kon tarixa Baye Cheikh tarixa la boo xamante ne naanukaay la ballukaay la màngukaay la waaye tarixa la boo xamante ne bii buñ la leeralee nga xam ne aw na yoon ndax la fa am sart am ay jaarukaay am ay doxalin ala sabili misaal moog charia nii lañ mel léegoo léegi mu dem bàgg nag charia taxaw fi mu taxaw fële yenn saa yi mu taxaw fi charia taxaw fële dañ joxe misaal mu leer tarixa la boo xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox waaye yeeyoo na ko sallallahu alayhi wa sallam laata muy jot islam xaaru Xiraa la nekkoon ci xuntiye di julli te pourtant julliwul julli charia bi boo charia ñëwut xam lu mu doon julli gi yahut la doon julli waaw yahut yi ñoo fi mujj muy julli si julli googu ci xaaru Xiraa di ci julli ba pare ko Jibril fekk jox ko lam ko jox ak nam ko joxe li ma gën a neex nag mooy tarixa Baye Cheikh tarixa jàngale te Jibril li mu jëkk a wax njool Makka fa mooy iqra bismi rabbika ci xaaru Xiraa iqra bismi rabbika allazi xalaqa ëllëg bu ndekkee yow man xam lu ñu yëkk a dégg iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al yawma alayka hasiba kon jàngal jëkk fii jàngal mujj fële jàng am na solo moo tax bi mu nekkee ci jaamoom googu ca la nekk ba Jibril feeñu ko jox ko nubuwa gi xam nga lu mu diire ci njool Makka fukki at yoo xamante ne woote rek moo tax message yi dama ne ku koy xew xamoo li xew joxe message gëm leen yàlla wóolu leen yàlla kenn la njool Makka wax na ko fukki at julli ñëwul koor ñëwul asaka ñëwul aj Makka ñëwul umra ñëwul lenn ñëwul lu woote wéetal yàlla mu ne ci fukki at soo ko tegee ci 40 ans lu may nekk juróom fukki at Isra wal Mi'raj Jibril ñëw ànd ak groupe malaakaam yooyu dar sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko ca yàlla ak la ca xew Isra wal Mi'raj ni mu réyee bàyyi ko Makka ci buntu Kaaba ga war a alburaax fu bët ba tege tànk ba tege fa dem ba Baytul Maqdis jëflante fa ak anbiyaaw yi lañ fa jëflanteel kon da nga fay dégg ne kon dee ak dekki dañoo jege lool ñoo raw tarfatal ay ni ba mu leen jiite jullit la fa xew départ foofa dem ca yàlla jox ko lim ko jox ak nam ko joxe jox wàññi ba muy juróom waaye li ma ci gën a itteel mooy juróom yi wecceeku juróom fukk fi ne boo jullee suba am nga juróom fukki julli tisbaar juróom fukk takkusaan timis gee kon jox bu njëkk ba ca la yàlla sukkandiku ba ko def mu fay la waaye des na leneen de bi mu ne cëpp dikk xamul nu nuy jullee ndax dañ ko jox ijmaalan dem ba tisbaar yàlla yebal Jibril mu ñëw mu jàpp mu njool Makka jàpp mu julli takkusaan timis noonu gee noonu suba noonu mu pare ne ko xàkk sa nii la kon sallallahu alayhi wa sallam tisbaar la jëkk julli moo tax ci fiq soo yoroon borob julli wilaan maa ngi ñëw ci tarixa bi borob julli te xamoo bor bi maanaam ci bisu tey bi am nga bor boo xam ne yor nga ko mais xamoo ban julli la tey jii am nga benn julli boo julliwul ci juróomi julli li fiq jàngale mooy da ngay fay suba fay tisbaar fay takkusaan fay timis fay gee xanaa kon mu ngi ci biir des na beneen bu fekkoon nag tey da nga am borob julli ba nga nekkee wax xale bu góor wala xale bu jigéen wala ba nga tukkee wala ba nga nangame daawoo julli tey nga bëgg koo fay kasaalika boo koy fay tisbaar ngay jëkk a fay ci fiq ndax tisbaar moo jëkk a wàcc tisbaar ngay jëkk a fay noo koy fay boo julee benn tisbaar mooy bu tey bi fay benn dem sa yoon bu tàkkusaan nga def ko waxtu wu ne nga def ko fiq nee na boo demee ba sa xel may leen ne lépp mat na keroog ngay arrêté
waaye li ma bëgg a jàngale mooy ban lañ njëkk a fay tisbaar beneen bi mooy ki yor borob julli tey tisbaar takkusaan lay werante ban la ci julli xamut ban la ñu ngi ko tënkee ci fiq su day fay tisbaar fay takkusaan fayaat tisbaar loolu xam nga fiq ko nu nga waaye xel nangu ko noonu lañ koy attee nag gis nga li ma bëgg a jàngale mooy tisbaar daal mooy ruux gi ginnaaw loolu lépp bi mu leeree pare gis nga kon Seydina Cheikh moom it tarixam bi noonu la demee day tëju yor bari na tarixa yu mu jaar waaye tarixa bi ma ci gën a ñor mooy tarixatu xalwatiya wiir di jaamu yàlla di wiir di jaamu yàlla loola yàgg na ba mu nekkee Algérie bi mu nekkee Maroc bi mu dikkee mu ngi dëkk ci quartier bu ñuy wax Fass quartier boobu ñuy wax Fass nag man commune bu ñuy wax Fass quartier ba tudd Dardas kër mu tudd ko Bouleyda mu ngi bàyyi ko ci balit dañ ko tasx ci wàllu naxu duma awoloo gis nga bokk waaw da ngay daa mu njaal benn fataaj ñaal ñetteel yaaw tasxir muy Bouleyda de mooy balad rek kon Bouleyda mooy quartier bi mu dëkkoon ci Fass ba mu fa nekkee di fa jaamu yàlla amagul tarixa tijaan bi mu yor amoon na benn néeg bu mu fa defoon boo xam ne dafa takk benn buum ca puj ba yàlla mool ko nag ba mu wàcc ci suuf mu def ci lu yaatoo yaatu bu naafila ba sonn toog di jaamu yàlla ci wàllu kurus ak jukki alxuraan mu sol ko ci baatam rek bu ko ngëmmental dikkale kon moom gëm ne doomu aadama day nelaw laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun yàllaa ko moom bu gëmmentu buum gi nag mu yeewu commencé at jaamu yàlla comme na jël Makka defoon ci xaaru Xiraa nekk ca loola ba yàlla may ko tariqa tijaan yi dikk nu mu dikke yéen ci yàlla moo ko feeñu ci abi samxuun sallallahu alayhi wa sallam jox ko astaghfirullah jox ko laa ilaha illallah benn bu nekk téeméer dem kon xam nga tariqa bi matul moo tax Seydina Cheikh yor na tariqa bi ñeenti at mayu ko kenn ndax lu matul de su ko maye waaw lu matul kenn du ko maye surtout ponkal mu toll di bàyyi Cheikh mu yor loola ñeenteelu at nag bi sallallahu alayhi wa sallam dikkati jox ko laa ilaha illallah tolloog seekal boobu di mat ndax seekal bi manqué woon na ñeenti at mottali tarixa bi may ko ndigal ne ko koo gaaral sàtti bu d'accord nga may ko tarixa bi. kon sàtti dafa ànd ak tarixa bi ñëw. dafa ànd ak tarixa bi ci kañ bi nga xamante ne ñëw nañ pour mottali tarixa bi waaw ndax avant loolu ñeenti at yu jiitu mayu ko kenn bi loolu passé rek ku ñëw mu gaaral la nga d'accord mu may la boo xoolee Mamadou Hafiz bi dugal tarixa tijaani Sénégal xam ne ay maam Cheikh Omar Fouti ñu moo leen may moom mag mu garaaw la dafa nekk fii ci Mauritanie di fi jaamu yàlla ba yàgg mu tukki dem ci Baye Cheikh fekk mu ngi yor darsu jàngale waaye mu ngi jàngale alquranu karim ba mu demee Maroc ca Dardas ca Bouleyda gana ji Baye Cheikh waxtaan ak moom Baye Cheikh dal ko may ko tariqa tijaan yi jox ko ci kunus yëpp ne ko nag laa tazar ata yasaraka allah nga la boo demee bul feeñ ba yàlla feeñal la waaye li gën a yéeme bi muy ñibbisi gaal gi mu dugg gaal gi dafa toj bi mu tojee ñu ne na ko ne xeetali ko ca la nga yaakaar ne mooy sa xeetal waxuñu yaakaar pour jàmm yàlla mooy yaakaar pour xeetali mu xeetali ko ci Baye Cheikh daan ne gay nelaw nii gëmmintu rek ne xifeet yeewu daan ne mbooloo mi ànd man de sama xel daal ñu amu ne ma Cheikh Tidiane sama sëriñ bi de feeñu na ma léegi feeñu na wax naa ak man xam naa ne danañ mucc noonu lañ dem ba génn gaal gi ba mucc ci kaw jàmm Seydina Cheikh xeetalam yooyu def na ko bi muy dund mais def na ko bi mu génnee àdduna ñetteel fan ci bàmmel xeetali na doomu aadama yooyu yëpp mën naam danañ ci àgg bu ko temps bi maye waaye bi mu ñibbisee yow tarixam bi di ko jëfandikoo am kenn ku baax ci taalibeem yi ku yàlla won mbir ne ko dama ci sëriñ Mamadou Hafiz nga laaj ko sëriñ ci bi mu jëlee Faas ndiki ne ko dama ba nga jox ma sëriñ ci bi nga bàyyee ko bi nga jëlee Faas bi nga fa bàyyee ko mu jox ko ay dàll ay koppati ay kaala mu ne ko waxuma lii de li ñuy jëfandikoo di ko werdo pour àgg ci yàlla loolu laa soxla mu ne ko ku la xamal loolu mu ne ko loolu laa soxla de mu may ko tariqa tijaani yi ñëpp faq na ñëw ci Mamadou Hafiz ba moo ñëw ci suñu tànk yi suñu kilifa diine magi Sénégal yi moo leen may tariqa ku may maam Cheikh Omar Fouti yi kay xam nga ne moo nekkoon Mauritanie Mamadou Hafiz al-Alawi ponkal mu mag a ngi noonu moo tax waxuma la maam El Hadj Malick waaye njabootam gii am nañ lijaasa alawi ñoom ñu bari ci ñoom am nañ ko lépp ñoom ñëpp am nañ ko fa tabarakallahu Baye Cheikh yor tarixam boobu ku ñëw mu gaaral sàtt yi ñaar fukki sàtt ak benn la waaye dinaa ci coppati ay benn ba bokk na ci mooy koy jox tarix bi day fekk yorul tarixa beneen bi mooy su yoree tarixa da koy mën a bàyyi wala bu ko mënta bàyyi doo ko jox beneen bi mooy su fekkee yorul tarixa boo ko joxee du ko booleeg beneen tarixa abadan
beneen bi mooy mbëggeel gi mu bëgg Baye Cheikh day sax dàkk abadan ila abadil abidi xaalida muxallada beneen bi mooy da ngay taxoo julli ci mbooloo yi loolu nag jar na bàyyi xel gars yi dem jàkk dañ ko xaraamal waxuma cib ne dañ ko xaraamal da ngay taxoo dem jàkk des na ci beneen nag mooy leen taxoo jàng alquranul karim des na beneen tariqa bi ki la koy jox diw dëkk koy jox diw dëkk koy jox ba ca Seydina Cheikh du dagg bu daggee sa tariqa wérul kiñ koy jox du nekk ne dañ ko koy gaaral déedéet moom moo koy laaj bëgg ko ñu jox ko bokk na ci sart yi doo ko bàyyi ba ngay génn àdduna abadan doo ko bàyyi bokk na ci tariqa bi sarti tariqa bi Baye Cheikh da nga koy bëgg mbëggeel gu du dagg mais mu xaddami tariqa bi da nga leen di bëgg mbëggeel goo xam du dagg noonu nga koy toppi ba mu ñaar ko sart ak benn yoo xam ne benn bu ci manqué day doy waar am na ci yoo xam ne sax moom nag day xaw a foor lool ndax day dagg ni ci tariqa bi te mooy di teewe géewi wazifa yi géewi xadara yi soo amul ngant yooyu soo ko bàyyi xataan da ngay dagg ci tariqa bi tax léeg nga dégg kon damay yeeslu war nañu xam li ko tax mu yeeslu mooy lan ko dagg ci tariqa bi mooy yeeslu te mooy ko xam ne kii li gaa yi xewal léegi jël naa ko aj ko ba heure bu ma neex ma aji mu ngi mel nga tuub ci diine tey ne damay xar ba déen ma sa ko jaamu yàlla boo dee yéefara dee kon nag kon jàpp ko aj ko amul jëfandiku baag nga sàggane ko jëfandiku baag nga bàyyi ko lépp lu bari du xam lan la nga fayee nu la neex yooyu day waral dagg siyaare bokk na sarti siyaare beneen sëriñ boo xam ne wu ci tarixa bi moo xam sëriñ bu génne àdduna la wala buy dund siyaare bi dafa am ñaar am na siyaare boo xam ne daggul kenn déedéet mooy ban siyaare mooy sëriñ bi fi nekk bokku leen tarixa nga dem siyaare ko ngir lan sa mbokkam julli la nga di ko ndokkeel ci teraanga ji ko yàlla may mu doon kilifa diine falaa malamata aleyka dara newu ci te siyaare bii dagg te mooy siyaare sa mbokkam julli rek boobu daggul waaye bii dagg nag mooy ñaar nga siyaare sëñ bi ngir sa àdduna mën cee baax wala sa àllaaxira mën cee baax ku ko def dagg nga am na sax ay muxaddam yu àgg ci dayo fi ne boo doon ñaante bokku leen tarixa buñ tàllal seen loxo da ngay tëbb ci Baye Cheikh ñoom fi ñu taxaw ndax loolu feeñ ne ci werd yi fi ne booy werd wala wazifa wala xadara da ngay teewal jëmi subhanahu wa taala soo ko mënee mënoo ko nga teewal jëmi sang bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa kanam ndax werd wu rafet mënoo ko nga teewal jëmi Baye Cheikh mënoo ko nga teewal jëmi sëriñ bi la may tarixa yàlla dina lonkale xolu sëñ bi xolu Baye Cheikh xolu njol màkk àgg ci yàlla